barke sëriñ Tuuba barke sëriñ Mat Jaw Pakal barke Baye Thierno ñoo ngi leen sant ci lii ngeen def rafet na neex na gën a bay daw nga ngëb ci loxo ba naan ko daw si loolu ku nekk bëgg nag sëñ Thierno nag cooco na ko xamee woon yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk di nga moom nun noo ngi dem li nga wax ba fii mu nekk wax dëgg yàlla sañu noo wàcce nag dañ ciy nekk rek ba yàlla dina wàccee waaye nag daayira baa ngi nii kii fi nekk ak kii ak ngoon sama doom ji ñoo yore daayira bi ah lii neex na lool na ngeen bokk jom góorgóorlu bu baax yoonu mborit ñukk ak ñuqi ñuqi rek ah te sëñ Thierno ku wax ak moom am na looy dégg yoonu kaña nan góorgóorlu bu baax fii ñu nekk dana kaña góorgóorlu rek lu ci waaye am te amoo sëñ bi mu la dara yal na nu yàlla boole nangul nu suñu jëf mu néew mu bari yàlla na ko nangul fu la ndeel nu ko ci barke sëñ Tuuba barke sëñ Thierno Dia jërë ngeen jëf